wóor na yàlla ni wóor na yàlla damaa bëgg damaa kontaan noo gis nga non sëñ bi nee naa leen wóor na yàlla ni sama xol sedd na lool Ousmane dama la bëgg bokkoo ñëw sëñ bi kii non Sénégalais xamaguñ li ñu yor jamaa ngeen yor jamaa te ki leen dara de xaar leen tuuti gis ngeen 2025 bii jëm 2029 wóor na yàlla ni di ngeen gis si lu yéeme laay wax nii fi ne nii wax ji jeex na liggéey ya des te dinañ liggéey incha allahu rabbi li may ñaan gars yi nag ku ne rek sa la nga nekkoon ne sa te jàpp ko sa fukki loxo fi mu ne nii bu soxlaawu leen dara lu liggéey ku ne boo doon taxan de yaa ngi continuer taxani boo doon rooti demal rooti boo doon xar mat demal xari mat la nga doon def ne sa te toog xool li may bañ daal mooy teggi tànk léegi gis nga Ousmane lii mu woote bu si nit ñi taxawee wóor na yàlla dafay tuuti si kanam leader la ñu nekk en Afrique et dans le monde sëñ bi xam nga ñun lii bañ ko séenee dafa yàgg di wax ngeen ni tekk di tàngam wax naa guddi wax naa bëccëg sëñ bi kii lit boo ngeen gisal ma xat sama tànk tubéy di si guddi di si fanaan mbir la yàlla dañoo xañ Mamadou Dia jox ñu Ousmane Sonko Diomaye sëñ bi jamaa ngeen yor jamaa wóor na yàlla ni sëñ bi non ba si kanam tuuti di ngeen gis loolu ma si gis réew mi day changé day soppeeku par la force incha allahu rabbi réew mi day soppeeku yàlla daf ko may te mayantu ko ne woon naa leen DGP bii la des ak le 27 décembre taxaw si 2 Ousmane di 1037 taxaw si 2 wóor na yàlla dama bëgg ba mënuma wax xam nga lii mooy réponse bi coow li yépp tontu baa ngi nii dafa leer nañ amul lu ñu naan laam-laamee leer nañ amul benn secteur bu Ousmane bàyyi c'est la première fois DGP ma dégg ñu wax ba dugg fajum cosaan bi mosuma ko dégg kon nga xam ne ki bàyyiwul dara secteur yëpp la laal yëpp jeexam nay wax toog leen di xaar rek gis ngeen guy googu ñu wane woon guy gi dangeen xamul luy guy rek ne woon naa ñëwaat si guy naa la dara bonu si lépp ay faj guy la baw l'emblème national mooy guy yal na yàlla dolli sutura yal na yàlla dolli wér waaye sama gars yi bu leen tegg de yokku cere dolli ñaax ba si kanam